bokku mi dafa laaj mu ne wax ji nit ñi di faral di jokkalante su fekkee nit defal na la dara nga ni ko sant naa la wala nga ni sant naa yàlla sant naa la mu ne daal dafay ragal loolu ndax du dugg ci bokkaale ndax dina ci dugg wala déet ne ndax dafa jàpp ne daal xëy na borom xam-xam yi suñuy firi alhamdulillahi rabbil alamin mooy mboolem xeetu cant yi ñel na yàlla kon nag soo ko defalee keneen bokkaale nga mu ne daal xëy na nit ki lim gën a soxla mooy nga ñaanal ko ki la defal dara waaye sant naa la daal day ragal ndax dana dugg ci bokkaale déet mu ne na leerlu ci cheikhana lan moo ci acte sharia alhamdulillah xeeti cant yépp ñeel na sunu borom tabaraka wa taala loolu day lu wér la ndax lépp loo xam ne nekk na ci doomu aadama ci xeetu xéewal nga xam ne loolu sunu borom tabaraka wa taala rek la jëm ak fu mu ko mën a jaarale nag ci sama bi kon loo mën a sant cant googee day dellu rek ci sant sunu borom tabaraka wa taala waaye nag ci kaw nit ki mu matal li nga xam ne mooy ponk cant yooyee la ci jiitu mooy nangul yàlla muy al-i'tiraaf ci ne xéewal gii ci yàlla la jóge ñaareel ba mooy sant ko ca ci wax ñetteel ba mooy sant ko ca ci jëf sant ko ca ci jëf nag mooy xéewal googu mu la jox nga bañ koo def foo xam ne ku ko neexut la nga bañ caa def it lu ko neexul maanaam di ko fuukare woo wala nga di ca def yu mel noonu su ko defee doomu aadama it nag danañ ko sant yonente bi salallahu alayhi wa sallam nee na man laa yashkuri naasa laa yashkurullah ku dul sant nit ñi du sant yàlla maanaam nit ki la defal aw yiw kooka sañ nga koo sant sañ nga ko ne jërëjëf sañ nga ko ne shukran sañ nga ko ne maa ngi lay sant sañ nga ne maa ngi sant diw sàngam ndax moo ma defal lii waaye nag na fekk ne dalaa defal loola bi mu la defalee loola ba àggalit ba nga dikol ci sant na nga xamaale ci sa xol nga xéewal gi kat ca sunu borom tabaraka wa taala la jóge mu jaarale ko ci moom nii waaye moom nii mu jaar ci loxoom mu nangu koo jot liit kat yeyoo na ak cant moo tax cant gi ngay sant doomu aadama bokkul ak cant gi ngay sant yàlla donte tur yi nag ñoo bokk ndax cant sunu borom tabaraka wa taala daa nekk cant gu nekk mutlaq nga xam ne dafa tënkuwul sax ci xéewal maanaam dafa tënku ci ne moom jëmmam ji ci boppam dafa yeyo ñu di ko sant waaye nag mu wëlbatiku defal la xéewal yoo xam ne du jeex loola ànd ak yeyoo boobu mu ko yeyoo nga di ko sant nit ki nag su la defalee aw yiw rek fi lay yeyoo nga sant ko waaye diisul wax ne jëmmam jëw moom doomu aadama ji dafa yeyoo ñu di ko sant déedée moom ak cantam dafa aju ci aw yiw bu mu la defal nga di ko sant ca loola su boobaa nag sant googi doona loo xam ne luy wàññi dara la bu dee nag ci xaqi sunu borom tabaraka wa taala boo ko doon tàqali da ngay wax ne alhamdu mooy li nga xam ne moom la ñuy gën a faral di jëfandikoo ci xaqi sunu borom tabaraka wa taala bu dee ashukru ñi koy gën a faral di jëfandikoo ci xaqi doomu aadama waaye xam nga ne sunu làng yi amut xóotaay boo xam ne day wuutale yooye ci firi moo tax alhamdu ak cant lay firi shukr it ak cant rek la ko wolof di mën a firee waaye yaari maanaa yi am nañ ak wuute moom bu dee ci kàllaam ak arab wallahu taala aalam.